yéen ak Binta waaw agaleel fii Badou Mbaye damay woote ñëpp. sama rax Sega Ibulaay. waaw Sega ñooñu waaw sama grand frère lañ damay woo si combat bi jàpp si. Mame Balla Ousmane waaw Mame Balla Ousmane waaw Ousmane Sène waaw ak Mame Balla. waaw Kumba bu ñagas waaw borom Espagne Ndeye Yacine Soda ak Soda bu ñagas waa Colobane yëpp ma fi ak Colobane maa ngi woo si combat bi ngeen jàpp si bu baax a baax waaw ok mu ñëw mu daat sama chauffeur bi maa ngi koy sant bu baax di ko woo Marc Prince di ko sant bu baax di sant Xaarim Temps borom aatu di sant waa Wal Fajri yëpp waa écurie Wal Fajri maa leen sant di leen gërëm kontaan naa bu baax jaajëf aja merci dellu leen seen place jaajëfal na leen bu baax a baax mbokk yi day dem ci combat bi stop waaye balaa ñu dem ci combat bi stop papi dafa am suñu mbokk sénégalais yoo xamante ne nii biñu demee Coupe d'Afrique football yi dañoo am ay jafe-jafe foofu ci Maroc te biñ fa amee ay jafe-jafe dañ leen a téye am ci ñoo xamante ne nii ñoom ñëpp ay doomi réew mi lañ te ku ci nekk da ngaa jugoon ngir dem représenté ci Sénégal ñuy ñaanal suñu nguur gi ñaanal suñu ay kilifa boobu ak tey déggaguñ ci dara ñu wax leen ñu yëngatu bu baax a baax ci loolu ndax dina am solo dañoo demoon supporter ji équipe bi am fa ay jafe-jafe nañ leen taxaw bu baax a baax combat waaw non dinañ ci waxaat combat bi stop mbokk yi day ñëw woo général bu Fass ak Ndiaga Thiam waaw ñu dem Momo Ngom dugal leen waaw jël sa temps aja non ñagas aja kaay leen ni kii bàyyi leen wërante bi kaay leen ni s'il vous plaît waay ci temps la ñuy liggéey je vous en prie ngir yàlla ngay duma met doog la daan li lay Papa Ndiaye dafay xaar da ngay xaar dama koy duma daan kii maa ko doole fuuf maa ko mën lamb ak tërëri rek Ndiaga Thiam moo auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim maa ngi sant yàlla bu baax di julli si yonent bi di sant suma ñaari waajur di nuyu waa Pikine bu baax a baax maa leen nuyu waa Pikine bu baax di nuyu képp ku fi ñëw képp ku fi teew jàmbaar fi ñëw yëpp nante yi maa leen di siyaar maa leen di bëggee xam nga di nuyu Baye Ndiaye di ko wax ni gaan gëj nañ gis Aziz xam nga Aziz bu dee mu ngi Sénégal nay ñëw di teew si bis yi day gën a laale seen xel quoi day gën a dalal seen xel xam nga xam nga affaire yi gën a neex daal aja waaw moo maa ngi bëggee gars yi fi teew yëpp di wax ni sport dafa neex lii ma gis ni affaire bi dafa neex trop maa ngi bëggee ngi salle bi ñëpp di bëggee waa axlu làmb waaw fii nag su ma fi taxawee encore une fois damay gërëm sama maman Soda di wax ni bëgg naa tamit yow nga gërëmal ma ko bu baax maman Soda macha allah ok kooku suñu yaay la nit ku baax la kooku yaayu Grand Dakar la li mu fay def wala li mu ñu defal ñun mënuñu koo wax mënuñoo xam nu mu toll ñu koy ñaanal yàlla defal ko jàmm defal ko wér defal ko tawféex bu baax a baax mais seen combat ñu yooyu dañ koy dagg ñu dem ci combat bi seen combat yéen ñaar dafa am nu mu toll yéen ñaar gis ngeen ni ngeen tolloowee waaw di la wax ni waa diaspora bi ku si mel ni sama père Mansour Diop maa ngi koy nuyu bu baax signature bi nee na moo la ëpp doole waaw fan la may ëppee doole moo loolu la wax wax indiwu ma tey xam la moo indi le premier 4 jours si xaw ma 2 jours ma jëlee ko fi kii bu dalee sama kaw gaañu ma dalee si kaw mu wax la mënee nag moom gars yëpp xamee nañ ko ci wax léegi man li nga xamante ni moom la ñu war a def mooy man ak moom ay quelques jours a ci des léegi man fii ma taxaw nii damay gërëm suñu président écurie ay quelques jours a ci des mais dafa am lu ñu la xamee noo doon bëree dinañ ñëw ci loolu dafa am noo mel noo doon bëree est-ce que ci kanam kii noonu nga nar a bëree ci dama ngay géem wax naa ko bi passé nee naa ko ni nga meloon loolu laa bëgg nga indi ko te lii ma gis ne indiwu ko indiwul loolu nga gisee ni loolu non waaw loolu la mën a wax rek moom dafa bëgg a dalal xelam sa xel na dal nga xool le premier soreetul moo ba arbitre bi sifflé ku diriger combat bi baat ak tontu la non kii du diriger dara moom mënul diriger lamb sax kii liñ ko wax yëpp xam nga lan lañ ko wax waa xaar moo wax la yooru demal da ngay xaar xam nga kii liñ ko wax kii maanaam liñ ko wax mooy booy bi day ñëw dëgg la de day ñëw mais kii damaa xam lu muy bëre xanju baga lay bëre kii du jàmbaar kii day taxaw laa la wax taxaw nii
mais nit maa yow kii day jàmbaar. non man moom jàmbaar laa lay seedeel ndax mbër moom pour mu bañ a nekk jàmbaar dafa jafe kii jàmbaar la moom parce que moo tax mu jël ma moo tax mu ñëw pour bëre man mais dama la bëgg wax ne la affaire bu ko teg ci dara lu dul bëre. bu yàq sa xaay. du pousse du passe. du pousse du passe. xañ ñu bagee lay bëre xam naa li ngay bëre bu baax maa la ëpp expérience si làmb fuuf laa la wax du benn sax. combat la bu am solo mbokk yi le premier di ngeen dund làmb di ngeen dund loo xamante ne nii macha allah gëj nañ koo dund ci làmb mu nekk combat bu am solo ñoom ñaar ñëpp daa am fu combat bi toll ci seen carrière dama leen a xam lu bari ci seen carrière waaye dama leen bàyyi ñu woote. waaw bon woote leen. waaw damay nuyu waa ñëw di jéem a jéngu bu ko def de. damay nuyu waa interview leen nuyu xam nga di nuyu sama grand zëm di nuyu waa salon bi bu baax a baax a baax di wax ni grand bi bu ne grand bi rek moom xam na quoi grand dama bëgg a jënd ma 1 million billet loolu rek laa la sas nga jàpp si bu baax a baax parce que booy yi bi ñu ñëw léegi dañoo def convoi bu rëy di ma indi policiers yi jàpp yenn booy seen mburu yi comprendre maa leen masaw bu baax a baax képp ku caabi féete ginnaaw tamit xam nga sama gars yi nekk si kaso bi yëpp maa leen ñaanal yàlla delloo si leen quoi di nuyu nag waa Pikine di leen woo nag si bis bi quoi képp kuy dund vert rouge bi rek maa lay woo quoi xam nga di woo Papi Ndiago sama frère la maa ngi koy woo yaa ngi dégg di woo waa ginnaaw raay bi yëpp suma lima Marème Naar maa ngi lay woo si làmb ji yaa ngi dégg Ibou José booy Kaku yi maa ngi leen woo booy école 9 yi maa ngi leen woo 6e sens casino maa ngi leen woo yaa ngi dégg booy affaire bi maa ngi leen woo waa Curuba maa ngi leen woo si làmb ji bu baax booy ridis yi tali bu mag buuxante ba ñëpp maa ngi leen woo si làmb ji Mourou Mbaye képp kuy doomu Pikine waa rek maa ngi lay woo yaa ngi dégg di la xaar ma jox liste bi ngay. kon yow li nga wax nii yëpp géej gi wootee ko yow li nga xamal lii mbokk yi Ndiaga Thiam nee na mi ngi woo Mbaye Pala Jerry Boston Cheikh Canada Ahmed Canada Baba Thiam Ahmed Naar Père Mo Ndiaye Grand Kamou Grand Kenou 3 Cheikh Daaru yi Kanji Tafa Kanji Daouda Marseille Moussa Borom Paris Cheikh Kouyaté yow mun a bàyyi tool Ahmed Seras Bala Seras Diego Seras Tafa Diop Assane Boy Ibou Gueye Thiam Sakoor baal feuille jàmm Baye Daouda Ahmed Peul Aram xel comme bâche doo fi waxaat wooteel waaw ok man léegi damay gërëm suñu président écurie Abbas Ndoye yàgg sonn ci ñun. waaw bàyyi ko mu waaw respect boobu bàyyi maa la defal respect pare nga bul jëm li waaye waaw ok xam nga di gërëm Abbas Ndoye di ko wax ni moom day sonn ci ñun bu dul làmb du dara ñu ngi koy bëggee bu baax di gërëm sama père Thierno Dramé di ko wax ni man vraiment aw ma fayam encore une fois di gërëm père Thierno Dramé di gërëm père Ba aussi yàgg na sonn ci man lamb bu may bëre encore une fois dama koy wax lépp lu may jox dépp sama cachet di wéy te billaay walaay xoolal du bëgg sax man ma koy wax maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm di gërëm Mbaye Mbodj aussi ak Mafal Si ak Laay Si di gërëm ñoom père Galas xam nga ñoom Yaxya Maam Góor ñoom maa ngi leen di bëggee tamit waa écurie bi di leen wax ni gis naa waaw mais man tuuri naa affaire bi Alié maa ngi lay woo si làmb ju baax a baax jàpp si noo si mën a jàppee mbës gàqu yaa ngi dégg arbitre waaj leen làmb ju bu baax a baax arbitre man xamum la di gërëm Baye Mor aussi Amath di gërëm Kébé di wax ni moom vraiment sama nit la bëggul sama gàcce di bëggee Thiam aussi di wax ni Cheikh Sène sama lépp da ciy bokk yow xam nga ne loolu sax Cheikh Sène vraiment sama nit la sama gaayen la maa ngi koy sant di ko gërëm di ko bëggee di gërëm Fomba sama coach di ko wax ni moom bàyyiwul moom mu jaxasoo di gërëm ñëpp dafa bëri li nga wax dafa bëri waaw dañ wàcc ñu dem yow la premier soreetul man ak yow la ngay jéem a woo ñi ngay woo woote nga ba pare bañ mu woote yow wootewul yow wàcc ñu dem yow bu dee jàmbaar nga jarul woote demal nga dem kañ wàcc rek ñu dem jarul woote te nga woote ba pare waaw yow kii lu mu woote daa bëri waaye moo ñu ñëpp bëri yaa ngi nii toog mbëri yëpp waxaguñ mu bëgg a wax lépp waaw kaay jeexalal wax na dëgg doy na xam nga li ma di ko bëggee di wax ne lii yëpp day monter fit pour bis ba mu fitam ñëw quoi yàlla na sa fit ñëw nag man dinaa la duma dinaa la daan maa la bu doole fuuf kon daan nañ ci ñoom bu baax a baax dama koy defaral Ndiaga Thiam dama koy duma du may méttoo ko daan Ndiaga Thiam a ngi noonu